asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di delsi ak yéen seen chaîne bi ñuy wax Xayrul Wara TV. ñu ngi ci téere bi ñuy wax Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaaru Seydina Muhammad alayhi salaam. leçon tey bi ñu ngi woon ci xare Badar bi nga xamee ne xare bi jeex na ba yàlla def jullit yi ñu gañe yéefar yi rey ci ñoom lu bari jàpp ci ñoom lu bari war a dellu nag Madina. bismillahi rahmaani rahim. nee na wala ma daxaloo ba ñibbi nag ba dugg nag almadinata madina yóbbaale prisonnier yépp ñu jàpp. istasaara daal di diisoo moom sallallahu alayhi wa sallam mu diisoog ashaabahu ay sahabaam fi ma yufaalu ci nan la ñu war a jëflanteeg bil asra prisonnier yi yéefar yi jàpp. fa qaala Omar ibn al-Khattab ci ñàkk caaxaan ye mu ne ko yaa rasulallah yow yonente yàlla bi yéefari màkk yi ñu jàpp ni xat kazzaboo ko ñoom dañ la weddi wa qaataloo ko ñu xeex ak yow wa axrajoo ko ñu génne la màkk fa araaman li ma gis mooy antu makki na nii nga jox ma ndigal min fulaanin ci diw mee li xaribin la de benn mbokkam bu ko jege la nga jox ma ndigal fa adriba unaxuma dagg dox ki bopp bi naaw dali fale watu makki na Hamzate nga jox ndigal Hamza min aqihi al abbas mook abbas ibn abdul mutalib ñoo bokk benn baay mu dagg bopp bi wa ali ibn abi talib nga jox ko ndigal min aqihi aqil ñoo bokk ndey ak baay mu dagg bopp bi wa hakaza ni lañ war a def xataa yaalam ba mu xam annaasu yéefari ak nit ñëpp ne annahu ni laysa fi qulubina nekkul ci suñu xol yi mawaddatu benn cofeel leen musrikiina bu ñuy dencal yéefar yi rey rek moo gën ci ñoom. ma araman gisuma ne antakoona lak yow war nga am asra ay prisonnier ñi ay noon lañ nañ leen rey fadrib a'naqhum daggal seen doq yi ñoom ñëpp looy doy ay prisonnier. haula ñii ñu jàpp ni sanadiiduhum ñooy seeni sang wa a'immatuhum ñooy seeni njiit wa qaadatuhum ñooy seeni guideur. waa faxoo d'accord ak Omar ala zalik ci loolu pour ñu dagg bopp gaa yi ku ñu wax Saadi ibnu Maas kilifa la ci wàll Ansaar wa Abdullahi ibnu Rawahat d'accord na ci. yonent bi laaj Abubakar wa xaala daal di wax Abubakar ne ko yaa Rasulullah yow yonent yàlla bi haulaay yëfri màkk yi de jàpp ne leen ëhlu ko say mbokk lañ wa xawma ko say nit lañ waa Quraysh lañ xad ataaka jox na la allahu yàlla azafar ngañaay gañe nga leen wa nasara mu jox la ndimbal nga am victoire alim seen kaw. araman li may gis mooy an tastabqihum nga bàyyi leen fi bañ leen a rey wa taqus bu ko defee nga daal di jël alfida a njot minhum ci ñoom ñu fay xaalis fa yàkkoon bu ko defee day nekk maa axas naa loolu ñu jël minhum ci ñoom alal jooju quwwata lanaa di suñu force alal kuffaar bu ñu mën a xeex ak yéefar yi ëllëg am ay ngannay am ay jënd ay warwaay. wa asalaahu mun na am yàlla an yahdihu mu gindi leen bi ka jaar ci sa loxo fa yàkkoona ba ñu nekk adudan laka di sa doole ëllëg julli di am doole bari man am ñu tuub. fa qaala sallallahu alayhi wa sallam ne inna allaha naka yàlla daal ndeke la yuliinu mooy nooyal xuloobu aqwaamin xolu ay gaay xataa takkoona ba nekk ñoom seen xol yi alyana di gën a nooy min labani soow wu way nga xam ne boo tegee sa baaraam mu dugg. wa inna allaha naka yàlla la yusaddidu muy dëgëral xuloobu aqwaamin xolu ay gaay xataa takkoona ba ñu nekk asada di gën a dëgër minal hijaarati ay doj. wa inna mislaka yow daal ya aba bakarin misli ibrahima yaa ngi mel ne yonent yàlla ibrahim keroog boobu waxee ne yàlla gaa yaa ngi ne de fa man tabi'ani ku ma topp fa innahu minni ci man la bokk wa man asaani ko moom mooy bañ a ànd ak man
fa innaka naka yow xafurun jégalekat nga rahimun yërëmakat nga wa inna mislaka yow nag yow Omar yow yaa Omar mislu noohin comme yonent yàlla noox nga keroog ba waxee ne rabbi yow sama borom laa tazar bul bàyyi alal ardi ci kaw àddina bi minal kafirin ci yéefari da yaran kenn na ñëpp lap ñu dee ci daal yaag Omar yaag yonent yàlla noox yéene yam waaye teewul wara a daal di gis moom alayhi salaam ra'ya Abi Bakrin gis-gisu Abi Bakrin pour ñu laaj leen jot bañ leen a rey baada an madaxa teewul nag ginnaaw ba mu taggee ku leen kenn ku nekk mina saahibayni tagg na Omar ci xalaatam tagg Abubakar ci xalaatam li anal wajhata parce que jubluwaay bi waahidatu benn la mooy lan waxi mooy lan i'zaazu diine fexe ba dooleel diine wa xizlaanul musrikiin ak toroxal yëfari suma xaal topp mu wax li ashaabi ay sahabaam ne antum yéen al yawma jamono bi aalata ñu ñàkk ngeen falaa yaflet tànn bu mu rëcc ahadun kenn min asraakum seen prisonnier bu ci kenn rëcc ngeen di ko bàyyi illa bi fidain loolu dafa fay léegi nag waxat balax àgg na xabaar boobu Xuraysan waa Xuraysa ca màkk lan maa azama ali li nga xam ne décidé na ko a rasul alayhi salaam fi amril asra ci mbiru prisonniers yi mooy laaj leen jot fan naaxat waa Xurays ñoom ñu jooy alxatla ñañu rey ci ñoom sëhran 1 mois ñu koy jooy dëj 1 mois suma usira alayhim topp ñu daal di déggal waa màkk min kibaarihim déggal bu jóge ca kilifa yi de allah yafaalu ne bu ñu joxe benn njot kay la yeb loxo ngir na bañ a àgg muhammadan ci muhammad wa ashaabu ak i sahabaam jëse ne ñi dañoo saalit bay jox ay njot fa yestamoo bi ñu di leen ndokk naan leen ñaw loolu la ñuy daw fa sakkatoo ñu noppi wa samamu ñu continuer daal di nuur rek ala an yu ajiloo ne bu ñu gaawantu fi talabil fi daal ci sàkku njot pour seen prisonniers yi nañ leen seetaan nee na buñ ko defee li allah yataxaala lu ko mooy day gën a seeral almuslimin julli di fii ci njot googu gën koo jafeel ñun nañ toog rek waaw léegi nag njot gi nu mujj demee fi daaw njot gaa ngi nii falam yel tafit gestuwul ila zalika loolu li ñee wax almutalib ibnu abi wadaat as-sahmi ci gër sama la bokk waa Xuraysi la de moom dégluwul gaa yi de wa kaan nekkoon na abuhu papa min asra bokk ci prisonniers yéen jàpp ci xare Badar nu mu def fa xarja dafa génn xofitin ci dafa nëbbutu génn màkk xataa ataa ba mu dikk almadinata madina fadaa mu jotoo abaahu baayam bi 4,000 dirham 40 dërëm da nga bàyyi xel ne 2 téeméer rek nekk na 800,000 ñeenti junni nag benn prisonnier ba ne loolu ngay fay ñu door la libéré moom mu def fay loolu waaye indi zalika ginnaaw loolu nag baasat commencé yónnee Xuraysan waa Xurays fii fidaai asraha ci jotoo seeni prisonnier wa kaane nekkoon na jotoo ga 4,000 dirham 40 dërëm ñeenti junni laa wax de ñeenti junni bi 4,000 dirham 4 junni dërëm man la 2 téeméeri dërëm rek 800,000 francs lay wecc waxate maanaam junni nag ba muy 2 junni 3 junni 4 junni alal ju bari la kenn ko ni loolu ngay fay wa man lam yakun maahu koo xam ne amul nag fi daa un jot wa fekk moom yës na moom mën na rafetal na alqiraat jàng ak jàngale wal kitaabate mën a bind atahu ñu jox ko 10 fukk min xilmaanil madina ci xale madina yi yu allimu mu jàngal leen ba ñu fer iji mën a liir wa kaane nekk zalika loolu fidaahu dañ jotam ñu door ko libéré am na ñoo xam ne amuñu lu ñu fayee da leen fa tee ñu jàngal xale yi ba xale yi yow mën a liir ñu libéré leen wa min al asra bokk na ci prisonniers yi ñu jàppoon amrun ibnu abi sufyan doomu abu sufyan wala maa tulib ba ñu sàkku min abi ci bàyyam fidaahu ne na ko jotoo abaa mu lànk ba tëdd ca naaj wa waqaal xoole li wax mu ne wallahi maa ngi gin ci yàlla ne xamoon nañ yàlla de yonent bi lañ weddi laa yajmau du boole muhammad bayni ibni diggante sama doom wa maali ak sama alal téye sama doom
ma jox ko ma di ko jox sama alal moo ko def daxoo bàyyi leen ko yim si ko dégg nga ñu téye xale bi fii ay diihim ci seeni loxo ma bada lahum heure buñ ko bëggee heure bu leen neexee donte fukki at la nañ ko téye ñoo xam seetal lii rek Abu Sufyaan moo wax lii ne neen téye doomam ja yoonam nekkatu ci nañ ko téye buñ ko bëggee téye fa baynama Abu Sufyaan ba nga xamee ne moom Abu Sufyaan mii bi màkkata ma nga màkk is ci noonu rek wajadamu daal di gis ku ñu wax Saad ibn Nu'man al ansaari waa al ansaar la waa Madina mu ñëwoon mu'tamiran nekkoon koy def umra fa ada alayhi mu daal koy attaqué fa xabasu mu daal koy yóbbu tëj ko bloqué ko bi ibnihi amrin pour lan remplacer ko doomam jéede amru dañ jàpp ca prisonnier ci Madina mu ne buñ ko joxul doom ji amru du bàyyi Saadu bii ibnu Nu'man bii fa ma daal di dem xawmu Saadi niti Saadu ila rasuli ci yonent bi alayhi salaam wa axbaru ñu xamal ko xabaar bi ne ko Abu Sufyaan téye na suñu mbokk ma Saad ibnu Nu'man nee na buñ ko joxul doomam ji da amr du ko bàyyi fa aataahum yonent bi alayhi salaam daal di leen di jox amr doom Abu Sufyaan fa fakkoo bi ñu daal di koy jotoo ak Saad be ñu libéré Saadu min al asra bokk na ci prisonnier ku ñu wax Abul Aas ibnu Rabi'a mooy kan mooy zawju Zeynab borom këru Zeynab binti rasuli alayhi salaam di taawu yonent bi alayhi salaam Zeynab borom këram ñu ko jàppale de ci Badar de wa kaana nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam xat asna ali taggoon na ko nag xayran ci mbaax gu mu baax fi musaharati ci goro gim gorante moom fonk Zeynabu lool nag di ko teral rek ndeysaan fi innahu nag moom la mastahkamat ba xam ne metti na al adawatu noono gi amoon bayna Qurays ci diggante Qurays wa rasulillah ak yonent bi alayhi salaam bi màkkati ca màkk léegi waa màkk talamoo dañoo sàkk woon men Abil Aas bi an yu tallixa ne ko na fase Zeynab doomu yonent bi mu takkum sax na ko fase parce que ki muy ñëw di woote ak yonent di ayibal suñu yàlla yi na fase doomam ji di taawam kama faal comme ni mu ko defee ibna Abi Lahab ñaar doomi Abu Lahab kenn ki moo doon denc Roqee kenn ki doon denc Umu Kalsum moom seen baay moo leen wax nañ fase ñaar doomu yonent bi ñu dem ci Abu Aas nag na fase Zeynab bu lànk mu ne fase wu ma ko tey fase wu ma ko ëllëg waaw fu mu tànn mu lànk wa qaala mu leen wallahi la ufaarixu saahibati sama Zeynabu bii ne mu baaxee kii duma ko bàyyi mukk wa ma uhibbu anna li imraatan min Qurays jigéen moom mënti may ci Qurays ku dul Zeynab soxlawu ma léegi nag wala ma usri comme que jàpp nañ ko bañ jàppee moom borom këram moom Zeynab mii di Abul Aas ba ko Zeynabu yégee arsalat mu yónnee moom Zeynabu fi fidaa'ihi pour jotoo borom këram xilaadatan laha benn caqam boo xam ni kaana nekkoon na xalat ha biha da ko koo takkaloon umuha yaayam Xadijatu kañ laylata irsiha bañ ko mayee ba muy sëyi ndeysaan ci la ko Xadijatu jox caq bu seer bu rafet boobu léegi nag falammaa raa ba mu gësee moom alayhi salaam tilkal xilaadati caq ba raqalaha mu yërëmtalu moom yonent bi de riqatan sadidatan yërëmtalu gu metti gu foor xel mi dem ca Xadija ndeysaan wa qaal mu wax li ashaabihi ay sahabaam ne in raaytum ci wax bu teggi na nag in raaytum an tudlixu laha asiraha est-ce que di ngeen mun est-ce que mun ngeen koo jox prisonnier bi Zeynab est-ce que ma ngeen koo jox prisonnier bi di borom këram di Abul Aas wa turaddu alayha xilaadataha ba pare ngeen delloo ko caqam bi bañ koo jël ay waaw foofu alo bu fekkee ma ngeen ko def day man de bëggoon naa loolu duma leen ci force nag farad yi daal di d'accord ci saasa al asaabu sahaaba yi bi zalika ñun caq bi kay ñun duñ ko jël nañ ko delloo borom këram ba pare delloo ko caq bi sahaaba yëpp ànd ci xol bu sedd guy fa atlaqahu mu daal leen koy libéré yonent bi alayhi salaam libéré Abul Aas borom këru Zeynab waaye nag bi sarti an yataruka ne ko bu àggee Màkka na bàyyi Zeynab tu hajiru mu gàddaay ilal madinati ñëw fekk si papa Madina alayhi salaam
falama wasala ba mu àggee ila makkate ndeysaan arab lu mu wax da koy def amaraha mu dégal Zeynab moom Abul Aas bi laxaaqi bi abiha ne ko demal nga ñibbi demal nga fekk sa papa ci Madina wa kan nekkoon a rasul alayhi salaam arsalallaha fi ko yónnee woon na Zeynab man yaati biha ñu ko jëli wax tamaloha ñu daal koy sëf ci gileem dégg nga daal koy indi haza nii la demee de léegi nag wala ma aslama ba nga xam ne dugg na ci islam moom Abul Aas ibn Rabi bii di borom këru Zeynab xubaylal fati booba ñu ngi waaji ubbi Makka radda Ali daal koy delloowaat imraatuhu soxnaam yonent bi dellu Abul Aas soxnaam di Zeynab bi nikaahil awwali ca sëy bu njëkk booba mu continué waat nekk soxnaam wassalaamu aleykum wa rahmatullah